Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kaay yi ak Alaaji Ahmed Aidara. bismillah ubbi tay tëj tay wala dem bay ubbi tay tëj tay termine yéene kaay ne en tout cas Macky Sall de waaw daal dinay dàq nag bis bi nga xam ne maanaam moom la ñu waroon ubbi classe yi de tay la dambooj ci sem si waaw nee na ministre éducation nationale ci boppam de daa war a tekki ndomba tànkam nag laa la wax waaw parce que nag yow mbir mi ci boppam kon doxul woon c'était déjà le fiasco sur quotidien ne ginnaaw nag maanaam taf yëngalay làmbatu gi nga xam ne kon moom la ñu numi compté commencement ba de waaw Macky Sall daal dinay raté nag ubbi l'école am ba sa rentrée waaw libération yi ne kaa ne fukk ci ay jàngalekat yoo xam ne kon maanaam doomu jàngoro ji kon dalee na dugg de ca diwaanu Ziguinchor waaw ñoo waral coow la lu tolloo téeméer ak fanweer ca ñoom de dañ leen a quarantaine le soleil yéene kaa ne ubbi l'école bi de dañ ko nag ba jëmi jamono ngir bañ nag musiba mbaaba kuma kon daal di am ci réew mi la vox populi ne en tout cas gouvernement bi de waaw daal di nay reculer dellu na ginnaaw nag ay waxtu yu néew laataa kon classe ya ubbi parce que ñoom nag dañoo lànk ndaari tëdd ca suuf ne duñ nangoo gis dëgg gi lée nguur gi nag léegi daal di nay wut kon ab prox na loo xam ne foofee la jaar te échappatoire waaw maanaam fukki jàngalekat yi nga xam ne kon nañ leen a xool ñu am kon doomu jàngoro ci Ziguinchor fa la gaa yi jaar génn daw yéene kaa gi ne te gis nga laataa loole waaw enseignement privé catholique bi de jàngalekat yi ci privé catholique bi waaw ñoom xamle woon nañ carrément ne duñu ubbi seen école yi tey de ginnaaw suba le 4 juin waaw jàngalekat yi nga xam ne tam maanaam ñu ngi leen doon delloowaat de mbir ma tam aj nañ ko ba jëmi jamono critique yéene kaa ne lii nag weeti la désaveu boo xam ne kon maanaam def nañ ko ministre éducation nationale de waaw moom mi nga xam ne kon dafa naroon a jël nag askanuk école bi yëpp dugal leen ci guta musiba mbaa ba kumba ab suicide collectif sur saane en tout cas ñeen fukk ak ñetteelu doomu aadama yoo xam ne kon dee nañu de ci coronavirus ga waaw ak ñaari jàngalekat yoo xam ne kon nañ leen a testé ñu positif de moo daal di tëj na kon école ba Macky Sall ak Mamadou Talla nee nañu ñul met daw nañu de waaw libération yi ne kaa ne Dakar mooy capitale doomu jàngoro ji laa la wax maar day tali waaw parce que nag lu tolloog ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci ay cas moom la ñu fi gis 2785 cas la ñu recensé allahu akbar la ilaha illallah le soleil yéene kaay ne dama ne la téeméer boo jël lu ëpp juróom-ñaar fukk ak ñett ñoo am jàngoro ji kon ci Ndakaaru njaajël Jóob Matam de ña ngay doog a am nag seen cas fatigué ñaar ña fa feebaroon kon wér nañu Abdoulaye Diouf Sarr ci Vox Populi nee na gis nga ëllëgu Ndakaaru njaajël Jóob moom daa nekkatul nag léegi mbirum kër docteur waaw kay ñoo ko déggandoo te askan wi nag moom fi mu nekk nii bu gaaw lay jóg feebar bi dana tasaaroo ci Ndakaaru njaajël Jóob genn xeetu tasaaroo goo xam ne de maar day taali Abdoulaye Diouf Sarr yemu foro ndaxte nee na te gis nga Ndakaaru njaajël Jóob gi day bu ñu demee nag ba mën a tuñ koo diyee réew mi ci boppam kon na noonu la ci maar day taali la ilaha illallah termine yéene kaa ne Karim Wade de waaw daal dinay may nag Sénégal lu tolloo juróomi junni ci ay kitu test rapide Le Quotidien yéene kaa ne gis nga yori nu Covid 19 ci lii ñu ngi dund nag ay musiba mbaaba kuma di ay scandale parce que Mansour Faye waaw daal dinay tuumal nag transporteurs yi de ne dundu gii tardé transporteurs yi la yaa jum wala maa jum looloo am Abdoulaye Diouf Sarr Talla Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen de ay cas suspect la ñu laa la wax maar di tali waaw enquête yéene kaa ne en tout cas mbas mi de ak wàllum koom-koom gi de ni ñuy dundee nag fi mu nekk nii ci musiba mbaaba kuma miti gi de jeexagul de déedéet Vox Populi ne xoolal ma ndaw si benn maire la am na téeméeri at ak fukk ak juróom benn laa lay wax ni léegi ba mu dee ca Touba ke néew ba dee jur na fa musiba mbaaba kumba waaw parce que njabootam gi te dañ ne daa am ay cëram yoo xam ne maar day taali kilifay morgue ba weddi nañu ko jigéen ñay sang néew kon raxasu nañ ca source aané mais loolee kay kenn mësu koo gis nag laa la wax Vox Populi ne ñi nga xam ne nag ñooy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram nekk ci collectivité locale yi de waaw boo sàgganee ci grève la ñu jëm parce que junni milliards yi lée gisuñ ca seen bopp de déedéet grand place ne maire te ngeen di daaw dañaa de ma ngay dimbali nag gox-goxaan ya collectivité dëgg la Le Quotidien yéene kaay ne jàppal bàyyil gu dar moo amoon nag samedi kon te Cap Skirring ñooñu dee ndox mu sell rek la ñuy laaj eau potable waaw jàppal bàyyil ya de amoon na kon juróom benn blessé Ousmane Sonko waaw nee na ñu jël junni ak juróomi téeméer ci ay milliards def ko ci ab autorail di ab train te Cap Skirring kële amuñu ndox muñ naan allahu akbar critique yéene kaay ne mbaadu gendarmerie ba dañoo dugal sous préfet ba Moustapha Diakhaté ne sous préfet bu Kabrousse boobu nekkul kilifa dañu koo war a dàq laa la wax Mamadou Abdoulaye Sow nekkoon ministre budget ci laas waaw nee na Mohamed Boun Abdallah Dionne de warul toog conseil des ministres ba 24 heures yéene kaay ne song ak xas attaqué yi nga xam ne kon ñu ngi koy attaqué Mamadou Matar Cissé taxawaay yooyu day ndax askan wi la de Amadou Ly DG wu Akile ci enquête yéene kaay waaw nee na man day dama choqué les écoles yéene kaay ne Sénélec de rëcc na Sénélec dañ koo naroon a fees Le Quotidien yéene kaay ne mais contrat Akile ak Sénélec bi de doy na waar lool parce que directeur général u Akile waaw nee na pare na ngir négocier waa contrat ba ak Sénélec ca jamono jooje ministre Matar Cissé
Cissé waaw nee na jël na dogal nag ngir waxtaan ak directeur u Senelec Pape Demba Bitèye way Samba laaste Ousmane Sonko de ma ngay dooraat ay activité politique am vacances agricoles delluwaat ca mbay ma maye dara tamit ci semaine bi lé Guy Marius Sagna ci l'Observateur waaw nee na Abdou Karim Gueye xurum xaax waaw bakkanama ca xottu gerte de mar di Italie xurum xaax court un grave danger laa la wax Ahmed Youssouf Bengelloune de ci la Soleil yéene kaay waaw nee na gis nga ndimbal lii ñëpp ci war a laal waaye xoolal ñi dawal Jakarta jàngalekat yi nekk ci privé bi lée ñooñee ñëpp bokkuñ ca ndimbal la ba tax na njiital Kaolack Nouvelle Vision de di leen jàppale ci wàllum dund ak lu ni mel ñaari weer sans salaire Ahmed Youssouf Bengelloune day bu Kaolack waaw daal di leen dimbalee ci diwlin ci ñaari téeméeru njaboot 200 familles ak ñaari junni ci ay masque la jox waa njàng ma ak njàngale ma l'Observateur ne ñetti weer yi nga xam ne moom la fi mbas mi am de waaw ñetti weeru tiitange ñetti weeru coono di galère ñetti weeru ay bakkan yu rot 3 mois de peur de galère et de mort allahu akbar la ilaha illallah ca yàlla président nee na nañ leen jéem a dëkkandoo ak doomu jàngoro yi moo tax lu fi mbas mi nekk pétrole bi moom duñ ko fàtte mukk ci àddina parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la Alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.